xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Vito di ak chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu dal di koy jëmale si lu kii di Alioune Tine dalalee Badara Gadiaga ba noppi dal di koy tagg ci aku post bu mu dal di fësal ci réseaux sociaux yi. si li ni mel kii di Vito ne en réalité Alioune Tine ginnaaw ba mu dalalee kii di Badara Gadiaga lu mu daan amal du lenn lu dut la promotion de la médiocrité maanaam di fësal ak promouvoir li nga xam ne ñëpp ko waroon a daal di boddi ne kookee di Alioune Tine en tant que njiitalu African Zoom Center di akub ONG bi nga xam ne ONG la bu libre bi nga xam ne day saytu ay rapport ci réewu Sénégal ne kookee war naa am ci tablam rapportu 2017 bi nga xam ne si leen daal di indexé kookee di Badara Gadiaga daal di ko fiy jiiñ que ne dafa amaloon ak falsification de diplôme jëmale ko ci BFM ngir mën a daal di liggéey ne li ni mel nag daal di nay doy kookee di Alioune Tine ngir mu daal di xam que ne kookee di Badara Gadiaga kenn warta amal promotion ci réew mi di Sénégal ndax ne kii di Alioune Tine ginnaaw ba muy amal promotion jëmale ko ci jëmm kookee di Badara Gadiaga lu mu gënoon a appuyer argumentaire am moom mooy que ne kookee di Badara Gadiaga day dundal démocratie waaye nee nag kookee di Alioune Tine war naa daal di xam que ne balaa démocratie di am faaw paix sociale daal di am te balaa paix sociale daal di am faaw justice daal di am ne ñi nga xam ne ay sàcc lañ ak ñi nga xam ne dañuy def naka sudut noonu ne ñooñee seen place ci démocratie moom mooy ñu daal di leen di téye daal di leen di tëj ci kaso bi waaye ne seen place ci démocratie nekkut ñuy amal seen promotion ndax ne ñooñee en réalité bu fekkee ne ñëpp ni ñoom lañ daal di mel kon ne lu leer ba am moom mooy que ne démocratie du am fenn ndax ne kon ay hors la loi ñoom ñooy nekk ci akub dëkk te ne dëkk boobee anarchie moom moo fay daal di nekk. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.